ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo bo alhamdulillahi sil xufraani wal karami. jaaxle jeex na Eldassi ñëw na restaurant bi gën ci dibiterie pâtisserie ak fast food ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70 76 586 21 21 77 195 25 24 76 354 44 44 restaurant Eldassi bi nekk ci yoonu Mbàkke bi jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba moom la ñuy woowee le palais du goût. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci senevision.com ñu ngi leen di nuyuwaat di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi seen mbokk Arona Cissé ci wàllum caméra bi Cheikhouna Kane kon mi ngoog jërëjëf ci liggéey bi àndaat nañoo kiñ baaxoo di àndal ci émission bii di sulli njariñ wala wane njariñ di Serigne Mbaye Guèye Amsatou moom Serigne Amsatou Guèye moom sëñ Mabé Guèye borom ngàcc kii la maamam gàccoo woon alxuraanul karim te gàccaalu ko kon nag tey ci li nga xam ne yàlla dénk na ko muy xam-xam boo xam ne donn na ko waaye bi mu ko donnee ba noppi yemut ci donn gi da ko dem gën koo dëgëral mooy gën a wut leneen lu mu ci dolli muy dem ci réew yu bari dëkk yu bari gën a yokkaat xam-xamam ba tey nag mu fas yéene janoo ak ñi nga xam ne ñooy askan bi di leen dénk ci yu mel nii ñuy taxaw tey nag ñi ngi ñëw taxaw ci garabu pafton fas yéene leen a indil njariñ yi nga xam ne da cee nekk bokk na ci luy jiñ ak luy xëcc ak loo xam ne tey dana maye kaaraange wala ubbikaay wala ya ca ajoog ñeneen ak yeneen ak yeneen kon sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu santee suñu borom tabaaraka wa taala jëlee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam amaan mbégte bu baax ak kontaante ci jàkkaarloo waat ak yow ci sun émission bu am solo bii nga xam ne moo di sulli njariñ di siyaare sun caméraman bi sëñ Cheikhouna moom it di ko ñaanal jàmm ak xiiwal bu baax a baax di siyaare bu baax mbokk yi nga xamante ne nii ñoo safoote faale émission bu am solo bii ci Senevision ñu fas yéene jàkkaarloo waat ak yéen nag ci benn tomb bu néew ñu fas yéene ci waxtaanaat beneen façon nag incha allah. aywa kon liñ bëgg a ñëw tey gis ngeen ko mi ngi nii garabu pofton nag di loo xam ne ñu bari dañ koy gis ci fu bari kii moom day sax ci kër day sax ci mbedd day sax fu ne lay sax mu doon loo xam ne nag lu yéemee ci ne ndax boo ko jubee guddi loo ko teg rek loolu lay nurool moom pofton bari nañu jombi tey te pofton doo nga leen jombi pofton nag sëriñ bi la ñu bëgg a ñëw njariñ yi ci nekk ci garabu pofton. waaw jërëjëf sëriñ Arona kon ñu siyaariwaat bu baax alaaji sëriñ Mbacke Guèye xalifaab sëriñ Mabé ak rakkam di sunu waajur sëriñ Amsatou Guèye ak sëriñ Cheikh Mbacke Guèye rakkam ak njaboot gi yëpp ak sëriñ Mara Guèye ak tawab sëriñ Amsatou di sëriñ Mabé ak sëriñ Amsatou kon ñu dellusiwaat nag ci beneen leeral wala ci weneen waxtaan ci yeneen jataay ci garab gii nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool ñu di ko wax pafton nag garab la goo xamante ne nii gu am njariñ la mooy garab goo xam ne jafewutit yomb na lii gis pafton gisut salaan gisut yeneen xeeti garab yi ka garab gan fi jëkk na tudd di ngeer dañoo dëkk ak moom mu yomb lool pafton mi it noonu la mel dafa yomb te pafton nag bari ay njariñ lool yoo xamante ne nii war nañ ko waxtaane mu mën leen di joor nag man càmmoñ muy bu fekkente ne ci wàllu ubbeekaay ci wërsëg daf koo man lool bu fekkente ne ci wàllum kaaraange daf koo man lool bu fekkente ne setalu yaramit daf koo man lool man na it yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii yoo am solo la ci képp koo xamante ne nii boroom kër nga yor ak njaboot te yi nga xamante ne nii boroom ak njaboot dana ko soxlawoo yu ci bari moom garab gii manes na ci yem di ko jëfandikoo ci borom kër bi ci jëkk
ñu ciy jëkk a leeral nag Sëñ Arouna bi ñu ciy jëkk a leeral mooy xobam yii moom xobi poftan yii dafa am biir am bitti nag. dafa am biir am bitti moom xob yii bi ci jëkk aw nit bu nu réeroo te nga bëgg leen a boole mënees na koo boole ci xob yi. xob yi day boole ñaari nit ñu réeroo boo ci amee ñaari xob te liggéey bu simple la waaye nag sekkare la looloo tax ñuy wax sekkare. kon de jamono ji réeroo bi dox ci ku jege parti au pouvoir day jubali aw nit. waaw boo déggee ñuy wax sekkare li nu ciy def nag mooy sekkare bi du mbind mu bari tey comme ni ma ko xamee mën na maa gëmm sama ñaari bit bind ko ci benn bu ci nekk kon du mbind mu bari waaye sekkare la dafa neexut a jot waaye am na baat yoo xamante ne nii boo ko ci bindee seet tur yi ñi nga xamante ne nii ñoom nga bëgg ñu déggoo ñi nga xamante ne nii dañ leen a war a ilif ak ñi nga xamante ne nii dañoo war a ilife ndax am na ñoo xamante ne nii dañ leen a war a ilif am na ñoo xam ne dañoo war a ilife bu àddina di dox nag ba nga xam ne ki ñu war a ilif ak ki war a ilife mën a tiisu koo xàmmee ndax yëngu-yëngu àddina faaw ñu delluwaat ca démb ja nag seetaat toogaay bi ak taxawaay bi kon ki war a ilife am na fu ñu koy teg ak fu ñu koy dugal ki ñu war a ilif it am na fu ñu koy teg am fu ñu koy dugal ci ñaari xob yooyu boo leen jotee am na noo koy boolee tegale ko def ca la nga cay def suul ko ci kattanu yàlla ki war a féete kaw dinay féete kaw ki war a féete suuf dinay féete suuf dinay déglu ndigalal ki féete kaw te it ki féete kaw dinay dégle lu am njariñ loo xam ne buñ ko jariñoo jàmm dina ne jom te ci garabu pofton gii ci garab gi ci lañ ko mën a amee. waaw ci lañ ko mën a amee la ilaha illallah. boobu benn la ci xob bi ñu del siwaat ci xob bi waxaat la ne ba tayit dafa baax lool ci kër ñaari gàllaaji kër yu bari yoo dégg ñuy tudd poftan dina ci am aw yoon dana ci am aw yoon waaw moom xob bi fi mu ne bu fekkantoon ni dangaa ñëw tey nga nuyu ko ni ñuy nuyoo garab comme amuti xob amuti dég nga dagg ci juróomi xobi pofton yooyu boo ko daggee am na loo ciy bind nit ñi nag nan ma baal ndax am na ci ñoo xam ne dañuy wax ne naa wax lépp ba mat waaye nag du noonu ñun lii mooy suñu métier dafa am léeg-léeg ñu bëgg lu yomb loo xam ñoo xam ne dañu nga toog fañ toog bëgg ñëw fii di karmat pour ëllëg dem ci kiyaat nit ñi yooyu noonu. waaw te xam nga lii nag bi nu koy laata xam nag wax dëgg yàlla gisoon nañ fi métier yu bari ka bi nu ci bokkee ci cërëb Sëñ Tuubaa bii di liggéey ci xalima ak kurus wax dëgg yàlla dañoo perte temps bu bari nag ci dem gëstu ji ko kon nag nit mënta tëdd ci ab lalam rek nekk ci métieram di ca jaar di ca am taraanga di ca teral boppam di ca teral ay bokkam ak ña ko ñor ñëpp ñun ñu bàyyi métier yooyu yëpp dem gëstu ji lii ba ñëw ñu ne deel wax lépp du noonu kon boo ci amee juróomi xob am na loo xamante ne nii boo ko ci boolee ak moom boo ko ci defee kër goo sanc ci kàttanu yàlla def ko ca xiiwal dana fay am te kër ga dina am naataange ba ca dolli ko mooy it dina am kaaraange nag bu baax a baax juróomi xob yooyu xob bu nekk nii nga ko dagge muy juróomi xob yi da ngay ñëw ci kër gi ginnaaw liñ ciy dolli nag pour def ko loolu nag mooy secret ba waaw ku ko soxla boo gisee ak ñun wala nga gisee ak ku mel ni ñun te xamee ko nin ko xamee wala sax mu xam ci lu ëpp foofu li nu xam mën na la caa dimbali ci kattanu yàlla waaye bu fekkee am nga juróomi xob yi nga dem ci kër boo xam sanc bees la moo xam kër gun yàgg dëkk gu man doon du ci dara moo tax kër ñaare kuy tabax kër ak loo jekku àddina ñeenti xibla yi nga xam ne ñoo séq kër gi war nga faa bàyyi donte lu tolloog benn karo la nga bañ koo karo def ko suuf ak ci digg bi wut foo xamante ni léeg-léeg nga fay denc nag denc yi nga xam ne mooy sàmm kër gi di sàmm njaboot gi kon xob woowu bu fekkente ne da ngaa jël benn xob bi nga dem ci wet gi féete penku ci kër gi ci benn xibla bi comme nii ginnaaw boo ko jëndee ci ni nga koy jënde ba noppi xam nga xob baa ngi nii fii nii moo saxoon ci garab gi da ngay gas ci wet gi nga xam ne moo féete ci xibla penku bi nga gas ba mu xóot nga jël xob bi nii samp ko doo ko tëral du jaaxaan nii lay taxawee fii nga xamante ne nii nag moo nekkoon ci garab gi mooy taxaw da ngay mel ni kuy jëmbat nga taxawal ko suul ko ba mu sax nga téye ko suul ko ba mu fees nga bàyyi ko fa mu taxaw nga dem ci wet gi féete sawu nga def ko dem wet gi féete gànnaar nga def ko dem wet gi féete saalum nga def ko ci digg kër gi loolu képp doy na gàllaaj ak kër Sëñ Arouna ci xob bi waaw boo dellusiwaatee ci xob bi fi mu ne tey bu doon jigéen joo xamante ne nii dafa tollu diggante te it nga ragal ci di dem di def ay écho ay analyse
ñu naa la boo amul chance danañ ko opéré nangam ak nangam nga tiir ragal ci gisal pafton mii rek jàmbaar la ci lool waaw fukk ñoo ko ci defal nga ñaaw ci njortu ci kàttanu yàlla bu fukk ñëpp rëccut juróom-ñeenti ñëpp wala juróom-ñetti ñëpp mën na noo rëcc boo ñëwee fekk ko nii nga fekk bisab alxames wala altine xob bi nga xamante ni nii dafa soon bay bëgg a wadd wala tey bii nga xam ne tey par exemple Arona dafa wadd léegi waaye gis nga ko dafa dëpp bii dafa wadd léegi waaw bii dafa jaaxaan boo xam ne dafa dëpp doo ko for da ngay xool bi nga xam ne dafa wadd jaaxaan nga for ko loolu def nañ ko ngir yàlla ku ko jël di ko jëfandikoo nii doy na sëkk boo ci dolliw dara sëñ Mbaye Guèye am satu moom sëriñ Mabé Guèye borom gàcc mi maamam gàccoon alxuraan mi ngi leen di may sekkere ngir ñu toll diggante te bëgg a mucc ci pafton aywa boo ko jëlee nii waaw ginnaaw boo ko jëndee kan ni nuy nuyoo garab gi asalaamaaleykum naam lay nga tari Fatiha ci ñaari bis yooyu ma la wax bu mu ci doon baax na Fatiha nag waxuñ nga naa ñëw ne Fatiha waaw alhamdulilahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din ba ca amin wala daalin amin waaw su ko defee bu matee nga xool xob bi nga xam ne dafa soon nii ba waddal boppam nga daal di koy for dafa jaaxaat nag du wu dëpp wi nga lem ko ba mu mat ab téere bu ndaw nga wut morso laxase ko takkal ko soxna si ci ndiggam képp ci kattanu yàlla bind amul dara déedéet loolu képp boo ko defee boo ci bindee am na leneen lu muy jariñ ak leneen lu muy jariñ waaye pour lii képp doy na ci sëkk lem ko bam tolloo ko téere nga lem ko takkal ko soxna si ci ndiggam mu bañ koo tekki féeti ak moom ci kattanu yàlla saa bu la jàmbatee biir buy metti bu yeboo nga xam ne doom ji ñëw na Allahu akbar ci yàlla sunu borom yàlla mooy kéemaan yàlla mën na koo dogal mitit yi nga xamante ni ak coono yi nga xamante ne nii moom la jigéen juy toll foofu di yëg waaw buy ñëw kon may ñu sëñ bi ñu baamu ko ndax bëgguñu yëf yi jeex ngeen di sonalaat sëñ bi naan ko sëñ bi la nga waxoon ci paftan baak la nga waxoon ca xob waak nangam ak bàyyi leen loolu bàyyi leen di sonal sëñ bi ci loolu sëriñ bi kay li mu wax leer nañu baamu ko képp koo xam ne am nga ko tollu diggante te bëgg insha allahu taala buy mucc mu yomb ci moom ci kàttanu yàlla fekkal garabu pafton gën na asalaamaaleykum naam lay tari Fatiha tufli ko mooy lañ koy jëndee nga fekk xob ci bis bu altine wala alxames altine wala alxames muy ñaari bis yii nga fekk xob woo xam ne romb na couleur vert mi ngi yegg ci jaune mu wadd day wadd wala da nga koy fàq day wadd da ngay fekk mu wadd bu waddee nag sumal ma lii caméraman bañ xàmmee kanam gi ak ginnaaw gi nañ ko xàmmee sëñ bi tàllalal ma waaw tàllalal ma kon sëriñ bi siddit yi boo lambee nii rek siddit gi fi gën a kawe loolu mooy biti bi waaw fi nga xam ne daa maase nag loolu mooy biir gi waaw mu leer su ko defee nag kon bi nga ñëw fekk siddit gi gën a jóg kon dafa dëpp da nga koy bàyyi da ngay dem wëri jiwaat bu amul ca paftan goog nga dem wëri jiwaat geneen ba gis boobu day jaaxaan ba gis boo xam ne day jaaxaan nga def nii sa loxo gisoo siddit yi daj ko nga xam ne kon boobu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi wax mu ngoog nga daal di koy jël nag lem ko ba mu tolloo ko téere nga takkal ko soxna si da koy aw bu ko neexee aw bu ko neexee bañ a aw mais mu aw ko ndax waaw moo ëpp sécurité moo mu takkal ko soxna si na ko takk rek ci insha allahu taala sunu borom mën na koo daal di defal tawfiq kon loolu leer na bu kenn woowaat sëriñ bi di ko sonal ci yooyu jërëjëf sëñ Arona kon mi ngo waaw bu ko defee ba tey xob yi dina desaat na ba tey ndax fi mu ne dafa baax lool ci feebari gémmiñ waaw lu mel ni feebar yoo xam ne bëñ daf la ciy sonal lu mel ni bëñ buy metti ak yu mel noonu boobu nag boo ko dee wut da nga koy boole ak xob boo xamante ne nii boobu nag boo ko dee wut du soxla bu jaaxaan bi wala bu dëpp bi bu soon bi nekk ci garab bi nga xam ne dafa soon waaye nag daggagut mi ngi ci garab gi ba noppi ka bu ñu ko fi gisoon rek dinañ ko mën a leeral nga xam ne xob bi ñor na ba soon ba nga xam ne kii bala mu fay defati ñaari fan dina dagg ndax ñor na ba soon nga ñëw ginnaaw boo ko niyoo nga tari Fatiha dagg ko xool xob bu wow que bii yàgg naa tàbbi moom fi mu ne wow na nga boole ñaari xob yi nga boole ko def ko ci ndox def ko ci ndab raxas kom seet nga def ko ci ndab tàngal ndox ba mu tàng nga sotti ko ci ub ko ba sunu borom dogal na nga gis ne ndox bi commencé naa nigg nga génne ko wala nga bàyyi xob yi ci biir boo amee bëñ buy metti
wala xeeti feebar yi gémmiñ ñu sew sewaan yi nga xamante ni nii day sonal nit nga di ko jël di ko ci góox ba mu yàgg nga yàbbi ko boobu it amut nu ñu koy defee wala nii rek nii képp la c'est simple waaw bëñ buy metti daf cee gaaw xob bi nga xam ne dafa soon te waddagut nga dagg ko ak bi nga xam ne dafa wadd ba wow fi mu nekk nga boole ñaari xob yi déedéet yooyu moom noo ko joti baax na nga def ko ci ndab tàngal ndox sotti ko ci bàyyi ba tàngaay bi jàpp ko ba mu tane nga xam ne tàngaay bi tane na mën nga koo góox te doo ci lakk nga di ko góox ba mu yàgg nga di ko yàbbi ku amee mettitu bañ ku amee mettitu bañ mettitu bañ ak sonal nit ñi sëñ bi waaw li ci des nag mooy waaw yooyu la ñuy maye nag yooyu lañ doon maye sëñ bi yeneen yi moom da nga koy denc waaw kon bu ko defee ku ko soxla ndeysaan waaw ku ko soxla Arouna da ngaa baax ñëwal nga jokkoo ak moom numéro de téléphone yaa ngi noonu di affiché ci écran bi waaw kon waaw mi ngoog ñu ñëw nag ci côté gàllaaj yi dafa des nag ci lu baax lool ci kër ndax kër nag di nga ko sanc di ko defal ay kaaraange ba kër gi far tëju ngay lijjanti ji xéewal bëgg a indi ci kër gi mu tëla ticc ndax kaaraange nag baax na lool waaye nag ñaar yi rek moom la ñuy tax di sonn lu lay musal ak lu lay mosal li lay musal nag bu dee yaa ngi def kaaraange ba lépp luy ñëw ngay def loo xam ne lu ñëw mu fel ko mën naa dem ba ay xéewal di ñëw ci kër gi mu di ko fel waaye nag dafa am yoo xamante ne nii booy def kaaraange di ko defaale ci kër gi day doon kaaraange goo xam ne day ànd nag ak xiiwal loolu nag dooma pafton bi ci lañ koy def moom baax na ci kër ci kaaraange ak xiiwal waaw loolu tóortóor bi la mooy màgg tóortóor bi day ruus doom bi génne ci ginnaaw tóortóor bi waaye doom boobu dina def kaaraange ci kër dana indi xéewal ci kër dana yombal ab dund ci kër dana def jàmm ci kër doom boobu ba tey day toj ab liggéey fi mu ne waruwaay boo ko jëndan daamar ju bees te bari yoo xamante ni nii dinay gàllankoor waruwaay wala nga jënd ko aw law ak diw am na nangam ak diw nangam ak nangam wala nga jënd ko wax ji bari ci nga bëgg koo tojtal xam nga léeg-léeg ñu ne la dëkkuwaay bii bala nga cee dëkk da nga koy tojtal nga jënd waruwaay ñu ne la boo ko tojtalu dey diw bi mu ko yoree daj na ci loo xam ne daanaka moo tax mu jaay ko da ngaa xamut moo tax nga jënd ko poftan daf koy tojtal bu dee oto la ñeenti doom bu nekk am na baat boo ciy bind nga teg ci ñaari pneu kanam yi benn bu ne benn teg ci ñaari pneu kanam yi bu ne benn taal oto bi accéléré ci kaw mu tojandoo avancé rek yëpp tojandoo bu tojee ci kattanu yàlla gaaf gi nekkoon ci waruwaay wi day toj même nit ki bu fekkente ne ab liggéey dafa nekk ci moom mu bëgg koo toj ñaari doom baat yooyu bu ko ci bindee ci kattanu yàlla teg ko benn bu nekk mu këdd ak tànkam di jooram mu ne pëf toj beneen bi ci des mu këdd ak tànkam càmmoñam mu toj liggéey ba nekkan ci moom toj na bi la ne dañ laa liggéey boo ko defee liggéey bi toj na léegi la cay des mooy setali sa yaram waaye liggéey moom toj na doom bi ba tey dafa bari ay njariñ nag doom bi boo ko jëlee ci li ma waxoon léegi ne baax na ci kër nit di ko aar ba mujj lu am njariñ di ñëw ci kër gi sax kaaraange yi di ko delloo kon doomu poftan nag kaaraange goo man def na nga ko defaale ci sa biir kër waaye da ngay jël juróomi doomi poftan dooma poftan bu nekk am na lu mu ciy bind loola nag mooy secret ba la ca des dooma poftan bu nekk nga wut lañ set wala paaka kuppati ko yett ko ba mu am bën-bën lépp li ñuy dunde ci réew mi ceeb dugub ñebbe mboq bi ci des bësi yooyu yëpp benn bu nekk nga wut ci dara ak xorom ak suukar sol ko ci biir bën ab poftan bi fekk bind nga li ngay bind ci juróom yëpp boo noppee nga dàkk xiblaay kër gi xibla bu nekk nga def fa benn dooma poftan benn bi nga def ko ci digg ci kër gi ci kàttanu yàlla ab dund du leen lëjal mukk du leen sonal mukk faaw xiiwal di am ci kër googu te kër googu dootu dellu ginnaaw naataange ak yokkute rek moom nga defe di gis te it daf cee boole ànd ak kaaraange boo ci yeman képp defoo yeneen gàllaaji kaaraange ci kër gi loolu dongo kaaraange la ci kàttanu yàlla surtout nag ba àndeek juróomi xobi poftan yi ma la waxan kon kii bari na ay njariñ bari na ñoo xam ne it buñ lekkee dara bëgg mu génn gis naa ñu daan jël boole kii day refourlé de gis nga loolu fi mu ne reenam yee ca biir ci loolu la gën a gaaw ñu ne diw maanaam nuñ koy waxee ci wolof nàndalu ci lekk lu bon
wala tëju wala seere xam nga poftan dafa doy waar fi mu ne car bu ci doon car bu ndaw du sangu waaye bu ci dijji day sangu dafa am lu muy aare boppam day am der comme kay jëlal ma ko gis nga lu ci dijji day am lii lii fi ne bu sawara dikkan li tax ñaare sawara mën naa ñëw wër poftan lakk ñax mépp ba lakk ko ba mu ñuul kukk te lay dund du ko jot lii muy sàngoo tax dafa am arme boo xamante ne nii moom la àndal fi mu ne mën nga cee xoos lu sori doog a jot lay tooy ca biir dafa am loo xam ne doo lu ci dijj rek ba dëgër fi mu ne da ngay gis day sàng boppam lu gën a jege taat bi rek gën a am kaaraange gën a am sécurité gis nga ko gis nga lii mu sàngoo fi mu ne loolu mu sàngoo boo ko génnee lii nii mu sàngoo boo demee ci reen yi même reen yi dañuy sàngoo lu mel noonu lu nooy lii mel ni gis nga ni mu mel. waaw gis naa ko. reen yi dañ koy sàngu reen yi da koy am. reen yi day sàngu moom it boo ko génnee reen yooyu fi mu ne bu fekkente ne lekk gu bon la wala seere wala ñu ne biir bi dafa am ngelaw nga defee ne saytaane la wala yu mel noonu daf cee baax lool ci nandulu te it du nandulu simple parce que bu dee saytaane la wala ay pexe wala lekk goo xam ne dara cee nekk daf koy daal di génnewaale moom boo ko gasee ba jot reen bi nga génne lii mu sàngoo nag reen bi génne ko boo ko jotee di nga jot lu tooy li lu tooy loolu da nga koy jàll doog a jot bant ba nag waxuñu ko ngay jël paaka reen benn bu ci nekk nga génne lii mu sàngoo ba mu set nga tiimale ko feneen xoos ko xoos lu nooy loolu te tooy xoos ko lépp ba am ci lu bari teg ko nële am na beneen garab buñ koy booleel nag garab boobu dafa bokkut ci émission bi moo tax ca garab gi rek la ñuy waxtaane waaye googaa koy wéttali te tuuti rek la ci am lu mu ca laal lu mu tuut baax na waaye fi ne boo ko defee nga boole ko ak moom ci kàttanu yàlla lekk weer ko ba mu wow nga dëbb ko def ko sungu lekk gu bon fu mu ko fekk ci sa biir daf koy génn da nga koy waccu wala mu tekki la ca sansa ci kàttanu yàlla bu ko defee reen yi it boo ci dikkaatee dafa baax nag lool ci ulcère ak yeneen xeeti feebar yi xol yi loolu nag ginnaaw bu fekkente ne jot nga reen yi kooku dañ koy xooj di ko naan fi mu ne it wut kaaraange ci yaram wut muslaay ci yaram ak tëjute daf koo man reen yi ba tey reen yi waaw reen yi bu fekkente ne jot nga ko ci ni nga ko war a jotee am na lu ñu koy jënde nag ndax lii mystique la bokkut ak médecine am na lu ñu koy jënde bu ko defee loolu ñu koy jëndee boo ko jotee boo jotee reen yi nga dagg ci juróom-ñaari til nga def ko am xàmb di ko sangoo ci kàttanu yàlla saytaane ak rab ak jinne ci kàttanu yàlla dañ lay xel di moytu non am na luñ koy booleel dafa am luñ koy booleel xam nga liñ ko toujours ku jot waxoon na maye gi jeex na maa ko waxoon sax waxoon maye gi jeex na waaw loolu moom kon ñu xam ne reen bii dafa man loolu am xamb la koy def nga xam ne am xamb la koy def fi ne boo gisee ñi nga xamante ne ni dañuy def ci kër borom xam-xam yi nga xam ne yàlla may na leen ñu xam garab yi nga xam ne dañ koy composé def ko ci ay cangaay nit ñi ñëw di ci sangu mu leer a leer yàlla ne yow cangaay bii nga sangoo ci kër Sëñ diw démb yëg nga ne yow mi ko sangoo ba génn yaa yëg ne li nga sangoo am na njariñ ñaare lu ci ëpp di nga ko ci fekk donc mënu ko caa bañ a fekk mënu caa ñàkk poftan nga xam ne dañuy composé poftan dama ne la xoolal loolu lu ma tax ñu naan am xàmb poftan moom mooy boo ko déggee ñu la koy wax ci ay cangaay mooy diwlin mënta mu ñab soos mënta ñàkk ku bëgg togg soos dafa nga boole waaw waaw mënta ñàkk moom mënta ñàkk yàppit faaw nga waaw noo ko mën defee doo ko dégg soosu jën waaw noo ko mën def moom dana càmm kon reen bi loolu bokk na ci li nga xamante ne nii ay njariñam la ci yàlla kon li nga xamante ne nii reen yi làmboo na ko nag ëpp na loolu waaye dafa fekk nag loolu rek lañ ci mën a wax ka li ñu leeral ci xob yi leeral ko ci doom yi leeral ko ci reen yi noonu la amee ci bant yi am na ci loo xam ne nag lépp du xaj ci émission bi waaye dañ leen di xamal garab yi rek dañ leen di xamal rek garab yi njariñ yi nga xamante ne nii am na ko ñu bëgg ñu xam ne lu ñu soxla mën nañoo dellusiwaat am ko ci garab yi bu ko defee it bokk yi nga xamante ne nii ñu ngi nuy siifur di nu topp ci suñu émission bu am solo bii ñi di nu jéggal ci bëgg lépp ñu di ko wax ba mu sotti kanama ko waxe woon rek wax dëgg yàlla lii dañoo perte temps bu bare di ko gëstu ba ca dolli ko mooy it
yeneen i métier nekkoon na fi waaye dañ koo bàyyi woon jël sunu temps bi yëpp def ko ci lépp loo xamante ne nii wax nañ ko ci ni nit mën na koo jariñoo bu nu ko waxee ba eggale ku dem defe ko noonu ci kattanu yàlla mën nga cee jote résultat ba na nga ko jotee li nga xam ne nag borom xam-xam moo koy def faaw nga dem ci borom xam-xam bu la soob wala ku la yàlla jubaleel wala nga xam ko nga dem defal ko sa bopp waaw kon garab gi bu na ko xoolee daanaka bari na yeneen yu ci nekk waaye nag dafa tombeek fa waxtu wa di jeexee kon sëriñ bi dañ lay bàyyi di la jaajëfalaat di la bàyyi nga daal ci wax mbokk yi lay seetaan ku la bëgg a gis baa mu jot la fan lay jaar. waaw ni ñu ko waxee woon rek ci seeni émission yi passé du ñu bëgg a wax benn yoon nekk rek ñu ngi koy laaj nag dinu ci sonnal lool sëñ bi ban bis ak ban bis ngay nekk Ndakaaru sëñ bi ban bis ak ban bis ngay nekk Ngàcc ci daara ji ñii naa sëñ bi ban bis ak ban bis ngay nekk Touba ndax kenn ku nekk am na foo dëkk foo xam ne dëkk yooyu ma wax Dakar Bambey Touba kenn ku ne am na fu la gën a jege waaye bëggunoo wax ne bis sàngam ak bis sàngam dañuy nekk dëkk sàngam ndax sëñ Arouna liggéey bii ngay séen bëggunu cee lor waaye bëggunu cee lore te it ne maa ngi Ndakaaru bis sàngam laay nekk Ndakaaru nit xam ne Louga la nekk te xam na ne Louga doo fay dem mu jóge Louga taalwataam ba Ndakaaru ci fi nga ko wax mu yëg si ba ëgg si laajte ñu ne ko sëñ bi nekku fi mu ne ah moom génne audio bi ne moom moo noon bis bii fii la koy nekk lu xew wala téléphone nga di ko lay te kooku du mën a continuer ñëwaat ba Touba kon li nga xamante ne nii mooy adresse bi gën a wóor mooy waxuñu kenn ne bis sàngam ñi ngi koy nekk béréb sàngam bu nu sañan nag wax ko waaye danoo moomut suñu bopp ndax danoo am ay kilifa yoo xamante ne nii dina nuy jóg ci sunuy soxlaay bopp waaye léeg-léeg sunuy kilifa yëkkatinu ñu nekk ci seeni soxla yor ak njaboot yor ay taalibe yor ay wëllëre ñëpp di ami bis ñu war di ca dem ndax bu nu sañan li nu war lépp ci suñu diggante ak bokk yi ak wayjur yi ak njaboot gi ñu di ko def suñu kem kàttan kon nag wutalunu sunu bopp bis yoo xamante ni dañ naa fii la nuy nekk fii la nuy nekk ndax fu nu la wax ne fa la nuy nekk rek bis ba buñ fa nekkee suñu yittee bopp nu fa bàyyi te suñu yittee bopp ñoroon waaye yittee sëriñ bee nu gën a ñor ne suñu yittee bopp kon loolu rek lan amoon ci lan doon leeral waaye doo joxe bis yi waaw Dakar danaa fay nekk boo wootee rek bu fekkente ne maa ngi Dakar ma ne la maa ngi Dakar bu fekkente ne nekkuma Dakar it boo nekkee Dakar wala lu ko jege bu ma jàppee bu may ñëw Dakar ne la feek ñaari fan danaa ñëw Dakar feek ñaari fan wooteel boo wootee ci kàttanu yàlla di nga fekk ma nekk Dakar kon loolu mooy li leer lii mooy li wóor nit day wóor nit day wóor nit day jub nit day jubal te li nga def nii bokk na ci te it bëggoo lor kenn kon nag kuy jóg jëlal numéro yi nga wootee di nga jokkoo ak sëriñ bi dina la wax fi muy nekk incha allahu taala fàttali ne sëriñ Mbaye Guèye Amsatou moom sëriñ Amsatou Guèye moom sëriñ Mabé Guèye borom Ngàcc moom mi maamam gàcce woon alxuraan te gàccaalu ko waaye moom mi it gàccaalu ko gàccaalul maamam buggut a gàccaal it ñi ñëw ci moom moo tax tey mu leeral leen lii Arona Cissé nekkoon ci kàddu gi ci caméra bi Seexuna Kan célibataire bi sëñ Pape Ngom suñu chauffeur bi ñu indi ci àll bi ñu ngi koy gërëm di ko jaajëfal mbokk yi kon jërë ngeen jëf beneen njëriñal Pafton la woon jaa ngeen jëf alhamdulillahi sil xufraani wal karami jaaxle jeex na Eldas yi ñëw na restaurant bi gën ci dibiterie pâtisserie ak fast food ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70 76 586 21 21 77 195 25 24 76 354 44 44 restaurant Eldas yi bi nekk ci yoonu Mbàkke bi jàkkaarloog banque islamique bu njëkk ba moom la ñuy woowee le palais du goût. ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo